dafa am ñetti sabab yuy tax nit ki def sujud. ñetti sabab mooy tax na ngeen ko jàpp. ñetti sabab yi salaasatu asbab. sabab bu njëkk bi mooy az-ziyaada, dolli ci biir julli gi nga yokku ci, loolu ziyaada la, kooku dañu koy sujootal. am lu ñuy tuddee an naqs, wàññi ci biir julli gi, kooku dañu koy sujootal. am lu ñuy tuddee ashakku, mooy sikki sàkka. ashakku mooy julli ñaari ràkka wala ñetti ràkka nga taxaw ci biir julli, léeg-léeg nit kàbbar ba ci yàgg xamatul ñaata ràkka la julli, xamatoo ñetti la wala ñeent la. kon su boobaa da ngay def li sa xel li gën a wàcc. boo sikkee ci ne ñett la wala ñaar la, kon jàppal ni ñaar la. jàpp bi nga jàpp ñaar la nag moo lay indil sujjóot, ndax amoo certitude ci ñett la wala ñaar la, kon loolu da koy waral.